Moujadid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak turki njaareem yi ak Moujadid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. Moujadid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak turki njaareem yi ak Moujadid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. Moujadid TV di site buy topp. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bokk julli yi ñu ngi sant sunu boroom di julli ci sayyidina muhammad di leen nuyu te di leen ndokkeel te di leen balwaq di fàttali sunu bopp ragal yàlla ci li mu digal ak li mu tere te di leen ko fàttali. waaye bokk yi ñu bokk xam ne noflaay ku ko bëgg àdduna ak alaaxira da ngay wakkiilu ci yàlla sunu boroom. wakkiilu ci sunu borom cër bu rëy la, daraja ju màgg la. borom bi ne su fekkee gëm ngeen yàlla gëm gu wér ci yàlla ngeen di wakkiilu wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. juróomi mbir yi sunu borom ne jullit ñu mu daje ci ñoom ñooy ñu gëm yàlla dëgg-dëgg gëm ba mu koy lim la mu ko ñetteele mooy wakkiilu ci yàlla. innamal mu'minuuna allazina izaa zukira allahu wajilat qulubuhum wa izaa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaanan wa ala rabbihim yatawakkaluun la ca teg. yombul nag moom wakkilu ci yàlla. borom fiir wu dëgër ànd ak gëm yàlla gu xóot mooy mën a wakkilu ci yàlla. waaye wakkilu ci yàlla mooy tax nga yëg liberté ci sa biir xam ne doo jaamu kenn ku dul yàlla. waaye soo wéeroo ci ku ñu bind ni yow faw mu am lu mu téye ci yow du la bàyyi nga libre ndax njariñ lam lay jariñ te suñu borom ne su leen yàlla dimbalee na ngeen xam ne kenn du leen not in yansurkumullahu falaa xaaliba lakum waaye way yaxsulkum sunu borom su leen seetaanee faman salla si yansurkum min ba'dihi fan ngeen di jële ku leen di dimbali. kon wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuun. sunu borom nag programme am yambar bokku ci ndax du defal kenn lam man li nga jéem ba tële ko la lay defal. ku gëm ne dangaa war a sax ci di toppe doo jiite mukk. Seydina Omar radiyallahu anhu nee na yonent saa sam nee na su ngeen wakkiilu woon ci yàlla dëgg-dëgg wakkiilu mu wërsëgal leen ni muy wërsëgale picc mi xëyee cim tàggam ak xiif gont ñibbisi ak biir bu fees te xamul woon fu mu jëm ba muy xëy. wakkiilu ci yàlla moo ko may. soo wakkiiloo ci sunu borom lu ñëw nga delloo ko ci moom waaye soo wéeroo ci mbindaafoon ni yow loola dal nga jiiñ ko mbindaafoon ni yow kon wa tawakkal alal hayyi llazii laa yamuut. loolu wér lu sunu borom nag mën naa xëy daanu bàyyi la fa. ku wakkilu ci sunu borom mu musal la aar la saahiran wa baatinan. bokk yi ci sababu wakkilu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ànd doobu abu bakar radiyallahu anhu la leen borom bi musale ci seen noon ya ba ñu nekkee ci xunt mi. ci sababu wakkilu sayyiduna ibrahima alayhi salaam la ko sunu borom musale ca safara sa ko noonam ya sànni woon. naka noonu sayyiduna ayub alayhi salaam moom itam nattoom bu rëy ba te yàgg te metti wakkilu ci boromam ak ñaan ko moo ko tàggaleeg moom. borom bi ne ba mu ma tàllalee ay loxoom ñaan ma fastajabnaa lahu nangul nañu ko fa kasafnaa maa bihi min durrin ñu muri lépp la nekkoon ci moom ci feebar. naka noonu sayyidina yunus alayhi salaam ba mu nekkee ca lëndëmuk biir géej ga ak lëndëmuk guddi ga ak lëndëmuk biir jën wa ba mu woo boromam ci baat yii di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. borom bi ne fastajabnaa lahu nee na wuyu nañ ko wa najjaynaahu minal xammi ñu musal ko ci njàqare. mu teg ca wa kazaalika nunjil mu'miniin. loolu nag dañu ciy jànge ne borom bi yëkkatiwul li mu defaroon yonente yi sallallahu alayhi wasallam mu ngi fi ba tey ngir ñi gëm yàlla. jullit bu nekk ci xat-xat te sa gëm yàlla wér nga wekkalu ci sa borom soo koy tàllal say loxo mu di la wuyu na mu wuyoo woon yonente yi salawaatullaahi alayhim ndax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin aaya la ci alquranul karim. naka noonu nabiyullah Sakariya alayhi salaam ba mu wakkiloo ci boromam tàllal koy loxoom ne ko rabbi laa tasrini fardan wa anta xayrul waarisiin. yàlla booba bàyyi ma wéet bañ a am doom te booba mag la ba nga xam ne defe nañ ne weesu na am doom. sunu borom ne na fastajabnaa lahu nangul nañu ko wa wahabnaa lahu Yahya ñu may ko doom ju tudd Yahya wa aslahnaa lahu zawjahu ñu baaxalal ko soxnaam sa. bokk yi wakkilu sunu borom moo nekkoon ngànnaayul Serigne Touba fi kanam ay noram. lim naa wa anta rabbiyal wakiilu wa anta xasbiya fala amiru. waaye wakkilu ci sunu borom du lu ñuy wax ci làmmiñ dong nag lu ñuy fas la ci xol te di ko gëm boole ko dogu gu mat sëkk te lu sunu borom jagleel la képp ku gëm yàlla. waaye ku wakkilu wut ci sunu borom nag
kaneen koo wékk say mbir yaakaar ju tas nga fay jële ndax doo fa fekk sunu borom ci jaaxle ngay dëkk mooy ñi nga xam ne fu ñu amee ay jafe-jafe ña ko ca seetkat ya ak jibar ya soo demee ci ñoom ñu lekk sa alal jaxasala ak say bokk bàkkaar toppe la fa. jullit dafa war a am passeport bu wér te leer ak wakkilu bu wér ci boromam ndax wakkilu ci yàlla moo dajale lépp gëm yàlla mooy genn wàllu diine waaye bala nga naa wakkilu naa ci yàlla nag na nga jëfandikoo sam xel sa xam-xam sa kattan ba mu jeex nga door a wakkilu ci yàlla sunu borom ndax li nga man yaa ko war a defal sa bopp borom bi du la ko defal. li ci misaal sayyidatuna Maryama alayha salaam ba mu nekkee ca suufu ëkkub tàndarma ga di matu borom bi daf koo defal bëtu ndox ci wetam mu mën cee naan ndox jat bi lal ko ëkkub tàndarma ga daal di koy digal nag ne ko waxu si ilayki bi ji si nax la gësamalal sa bopp nag ëkkub tàndarma googi ma jabbil soo ko defee tassaqat alayka rutaban janiyan dina root jëm ci yow doomi tàndarma yu ñor xom mënoon naa rotal doom ya waaye daf ko ne gësamal ko sa bopp kon sunu borom du defal kenn lim man jabbil ak ëkk saxal ci doom ñoral ko nit mënu ko mu defal ko waaye gësam mu root nag nit mën na ko mu ne ko defal ko sa bopp moo tax am na baat yu ñu tasaare di ko wax ñu bari di ko wax te mooy toog muy dox lu mat a teg fi suuf la borom jom du ko wax ndax soo toogee muy dox itam am nañu taxaw ngir muy dox te gënuñu la ay jullit lañ ni yow yow saaba yi mas nañu tagg benn waay fi moom di wax ne ko moom day ni mu nangoo jaamoo yàlla dafa yéeme yow saam nee na waaw anañu ko yoral këram ba mu mën a toog benn barab di fa jaamu yàlla ñu limal ko aw nit mu ne ñooñee ñoo ko gën kon loxo bi féete kaw di joxe bokk yi dañoo xam ne moo gën loxo bi nekk ci suuf dëkke na ko bokk yi métier moo fi gis muy tëgg muy wuude muy ministre muy sàmm di commerce wala bay yonent yu tedd yi salawaatullaahi alayhi salaam ñoo ko njëkkee ci kaw suuf kon am na lool du tagg gàcc la borom jom du ko wax lislaam xamul fas say loxo di laaj ab jullit day yëngu muy dox wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa sallam. Moujadid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak turki njaareem yi ak Moujadid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. Moujadid TV di site buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak turki njaareem yi ak Moujadid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji. Moujadid TV di site buy topp